jaar na fi ku nekk war na fi bàyyi mais yow li nga teg gisuma lu koy dindi ci kaw ci kanam ci lu baax ñu waa sant yàlla fee nag moo xam lu ñu sonal mbënn mi ñun ñëpp am nañ ay dënn bu tawee dañuy fanaane nga ci ba set bu ñu xëyee nga ca encore tamit ñaar bi mooy jigéen ñi bëgg na nga jàppale leen trop ñetteel bi mooy bett nga ñu si jullit yi trop parce que soble fu mu méttee woon fa nga ñëwee yow yal na la yàlla fay lépp loo def fee yëg nañ ko fii nag ak fee benn la boo defee fii benn la boo defee fee benn la li nga bëgg nag yaa ko xam yal na la yàlla jàppale ci kaw ci kanam si lu baax si Seydina Muhammad sala yimɓe fof aɓe beltema en cas moƴƴo ka dimo sant yàlla ba ñu fi njëkkee dugg man maa fi njëkk a dugal parce que xam naa li nga sañ xam naa li nga capable ba nga ma oowee nga ne ma fii ngay ñëw sama xel dafa dal parce que grand yi yëpp samay grand leen ñoo ma yar te ñii doxuñu dalay caaxaan ñii lu ñu dugg lu ne du caaxaan moo leen siy dugal kon président dama lay ñaan li nga ma diggoon ak li nga ma daan wan nga wan ko ñii mu gën a leer parce que xam naa la parce que lépp loo ma dig def nga ko fii tabaski bi sarable fii la gën a seeree moo oo la dernier moment laa la oo nga defal ko xale yi jigéen yële ci ginnaaw te loo ma wax suba ngoon dañ koy def di la ñaan yàlla nag yàlla na la fi yàlla gën a bàyyi nga gudd fan am wérgu yaram lépp loo xam ne mooy sa mbëbët nga eggali ko jàppal ma nii parce que fii ñii koñ bi nii bàyyi ci Sëriñ Bamba ku ñu xës ba jàpp neen la mais nag ku ñu xës ba bàyyi neen la lu leer nañ laa la wax loolu nag laa amoon lu may wax waaw di leen ñaan yàlla nag kii xale bu ndaw la ku baax la ku yaru la ngeen jàppale ko te yàlla tax lépp loo ko fi mbëbët rek yàlla na ko suñu borom defal mu sotteel yëpp incha allah. erreur yoo ci gis même su fekkee ne doo mandaté doo dara mais am naa numéro yoo mën a aw yoo xam ne dañ ko fi réglé ko parce que loolu mooy élection ngeen baal ma nag bu ma vraiment wax bi ngeen baal ma ak bu baax Malick loolu daal moo nekkoon ci principal waxaluma sant yàlla mais damay waxal waa sëñ bi parce que tënkee dañu am benn tendance boo xam ne président bu ñëw ñun toujours parti au pouvoir la ñu àndal élection yi passé Macky ñu am fi 52%. Abdoulaye Wade ñëw na fi am fi ay 56%. fi ñu 63 milliards pour defar tënkee ñu toog ñu defar dëkk yëpp nelawal nañu ba dem te mënul tënkee jox ñu ci 63 milliards. Macky Sall la ñëw na ñun ay partisans Macky Sall authentique lañ Macky depuis bu mu waxee ak Abdoulaye Wade ñun sukkandoo lañu màcc parce que man dama xamante ak ay nit Aliou Sall la. ku mbokk sant yàlla yal na yàlla defal sant yàlla di nuyu quartier bi yëpp di njëkkee jox nuyoo bi ci imam comme ni ngeen ko waxee léegi ci jàkka ji ñu tudd léegi lu mu fi jiite yal na ko yàlla nangu muy xam beneen diine la aussi yal na yàlla nangu lépp amiin yàlla loolu la ñuy njëkkee parce que dégg naa fi ñuy wax jàkk te loolu rek mooy dëgg tàcc yi neex na fecc yi neex na waaye Tëngéej laay nuyu bu mu nuyu Tëngéej nuyu sant yàlla bi ma ñëw tey di rafetlu lool accueil bi sama kàddu bu njëkk mooy ngeen baal ñu àq parce que toogaay bi yàgg na metti na te tey ku xam politique xam ne gars yi léegi ils sont conscients ñëpp dañu conscience lu ñu nekk toog loo leen joxoo leen dara yombul donc depuis 15 heures 16 heures 17 heures nous on est là presque ban heure lañ fi ñëw finis passé 19 heures passé alors donc ñu ngi am benn mbégte ak di leen jéggalu di leen jéggal tamit yàlla na xol yëpp sedd li ñu fi tudd yëpp kenn rek moo mën a saafara nag shahidallah mooy bu azza kamaalahu mooy yàlla tey nag franchement parlant sama xol sedd vraiment je suis content
mooy ni ko imam waxee léegi ba muy ñaan àdduna foofu la toll nañ def lu gaaw nañ def lu gaaw looy def rek def ko mu gaaw parce que yàlla rek moo xam mais na rafet na wax ja rafet na jëfin ba rafet na doxalin ba rafet parce que léegi lépp a gaaw daal ku yóbbu bàyyi ci xel di nuyu ñi ma àndal ñëpp président Diallo ñu ngi lay nuyu kàddu yi rafet na di nuyu aussi Mame Demba Ansou sama mère Sow ak Satou Koumba Ndiaye mère Julde Seydina Kassé defe naa moom ñooñu laa àndal jóge na leen ñëw leen le reste man leen toog leen dàmbu maa ngi ñëw moo tax ma jàppale tey nag si seen làmmiñ yéen ñëpp ñoom tamit nuyu nañ leen li ngeen wax nag tey sama wax mënatul gudd parce que dafa am benn jaxasoo bu ma def te je l'ai fait exprès le matin laa toog samay waxoon na ma l'autre jour bu muy ñëw fii mais mënu ma woon ñëw maa ngi doon liggéey du coup ba mu ñëwee mu ne ma sant yàlla ma nekk sant yàlla saa yu may dugg dama am nu may duggee woo suma frère Mame Demba mi woowu ma ko sax parce que moom xam na mission bi loo xam rek nekk ci frère ñu ngi bëggee bu baax waaw time will tell quoi foofu lañ toll quoi ñu ñëw jàkkaarloo ak ñoo xam ne suñuy frère lañ muy Ousmane ak Ansou mi tey li tax ma indi leen man maa ko xam Ansou c'est pour dire que ne damay dugg sant yàlla même que bu ko maire bi defee relation boobu tissé ko c'est que ñii dañu ànd ak ñun ci ba ci koor gi ñu ngi def ay action fii ñun duy sant yàlla local yi ñoo nekkoon man maa doon soutenir Alioune Mar ak gëm sa bopp ak la couleur de gëm sa bopp du coup jaune bu la ñoom ñoo ñu doon jaayanteel fii ci PNA bi te gis nañ résultat yi et on est vraiment content parce que génn nañ ci nord bi presque 4 conseils 3 c'est quelque chose tuuti ñu am 4 conseils kon ndawul kon nord bi bàyyi nañ ñu xel nord bi bàyyi xel boobu ñu bàyyi xel moo tax ma ne Ansou Ousmane jug leen moo tax ba léegi sama jigéen di wax léegi boo déggee ni muy waxee rek boo déggee Awa Sow ni mu waxee di nga xam ne kii wax bi ci xol bi la ko tiit bi ñaan kon ànd boobu lañ bëgg amaat fii mu suudeewu te intérêt sant yàlla rek tax parce que intérêt dëkk il faut bu nekkee personnel c'est pas bon parce que fii ñun ñëpp ay mbokk la li leen Aïssata waxee léegi dëgg la Aïssata mii moom ma njëkk politique man récemment la ma ci ay maar dugal de fit rek ma ci yóbbu nag ku amul fit daal bul ànd ak man sama vocabulaire loolu la suñ maam moo ñu yàkkamti yónni ñu muy Kumba Làmb man loolu laa gëm ba ma toogee wax le président duma ko répété Diallo wax na leen ko ak sumay frère toog nañu on était 4 leaders jeunes ñu wax luñ bëgg tey route nationale bi xotti naka tali bi yëpp mu ngi liggéeyam mu jël ci séance tenante bi la jël téléphone am moom président woo madame Sow la directrice de Promoville ne ko Tëngéej réagir fa par force moo tax xam nga président waxee rek léppay arrêté c'est lui le président moo tax tey ndam léegi noonu yëkkati nañ ko nag pour bañ a fen wax naa sant yàlla parce que ñii ñëw moo kon sant yàlla day inondé dégguma ko fi nag mais inondation man xam naa ne fii dafa day ndox mi day bal ça je le sais dégguma ko fi ça sam man je l'ai dit au président pour côté route xam naa ne am ngeen benn yéen a tani ñëpp mais fii inondation bi da leen sonal je sais que ne am na fan yoo xam ne sax ay nit yoo xam ne mag ñoo xam ne loolu day wàññi fan parce que mënoo tëdd ci benn miir di ko noyyi am na ay microbe yoo xam ne da nga koy xëcc sa yaram parce que miir bi mooy dafa am benn genre noyyi boo ko xam ne yaa ngi koy noyyi c'est pas bon napp bi mooy indi loolu mais je l'ai dit au président parce que sant yàlla dëkk bu ndaw du dëkk bu ndaw et vous êtes politique 100% loolu dëgg la gis nga ñii moom laay wax léegi man ba léegi kii nu mu ko waxee léegi c'est apériste la ma mère tel que Aïssata Mbale aussi ñoom Ami Diallo la woon loolu yàgg na loolu taluma leen woon sax maa ngi sama émission di dem sama yoon mais bu ma demee nag ba sonn ma xam ne li Maam Kumba bëgg ça coûte excessivement cher mooy assainissement ak les routes du chose bu facile mairie mënu ci dara maire day ñëw rek def nii xool après day dem
budget bu ko laalee du ci mën dara benn tali kilomètre sans assainissement c'est presque 500 millions ba pare épaisseur bi du dijji pour 1 kilomètre avec assainissement c'est 1 milliard maire bi yor budget 1 milliard war ci fayee kii yow bu leen lay defal très c'est pas vrai mënu ko nous on est ñëwuñu fi nag man je suis pas engagé actuellement avec Macky Sall ku ko wax rek internet bi lañ nekk gis photo yi di daw sama photo ak Macky Sall defe naa sama yaay bi ma jur sax yoru ko parce que xam naa nu ngi xëree ci waa ji je l'ai gardé pour moi-même ça y est dans mon portable nit du waxantu mais pour def déclaration ne pour Macky Sall lañu là c'est une question envers vous dama leen koy delloowaat léegi parce que ba ma ne ko assainissement daf ñu sonal ak route ak samay frères yi ma àndaloon gis nañ ne réagir na tey pour dem grand point Sococim ba fële tali bi national bi ci bopp nañu ko xool yi yëkkati ko loolu man sant naa si yàlla victoire la parce que dem nañ fa waxuñu suñu bopp lenn daal laa xam dinaa ko defal sama bopp mooy sama frère yi sportif yi moom nañ ma gis may bëgg may ànd ak ñoom li ma am bokk ak ñoom seen dama fi ñëw sax di jënd ay jours Pipo Ndoye daaw maa ko fi jëlee waa sant yàlla meram déggu c'est ñëpp ay frère lañ Pipo tamit papam Dangu la dëkk donc moo tax ma jëloon ko mais xam naa ne doomu ñëpp donc li rafet la dama bëgg ñu xam benn affaire li ma bëgg a engagé wu yéen nag dama leen di posé parce que suba ñi ma àndaloon ñëpp ku si nekk déclaré mais kii dama ko tërale moo tax xooluma sama yeneen seen après Dangu laa jëm nii Dangu Nord seeti moom mon frère le président Ibou Gueye ak Pam Mass booy Dangu moom may woo léegi pour dem parce que tamit tâche bu lourd la donc léegi moo tax yéen ñi toog nii si vous êtes d'accord avec le géant avec le kii nga xam ne moo am stabilité parce que damay wax dëgg rek Macky dafa am stabilité man loolu laay xool ci jàmbaar quoi peut-être y a des lacunes yoo xam ne mu ngi ci moom mooy surveillance yàlla nag mën na ko jàppale man je sais pas en âme et conscience si vous êtes d'accord man demain bu ma waxtaanee dinaa woote ñun ñëpp ñu taxaw kii dëkk sant yàlla wax kii dëkk Dangu wax kii dëkk Alwaar wax tout le nord après parce que dama koy jox directement amuñu benn kii pour demain après bu ñu fa jógee ku nekk liggéeyal parce que élection législative loolu la ñuy war c'est vrai parce que bu sànq sama tante ji lu tax ma ne ko toogal moom ñoo dëkk ñun ñëpp ñoo dëkk boo ma ne Arafat 3 peut-être du ma xam mais sama yaay ji xam na dëgg la HLM mu ngi nii donc c'est Rufisque